salaamaaleykum encore sama deuxième vidéo maa ngi koy waxaale maa ngi ci bëgg a wax ak sama mbokk immigré encore doléance yi xam naa bëri na trop waaw may ñaan nag suñu njiit yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal jiite ñu ko muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ñaar ñooñu xam ne yàlla moo leen boole du ko bëgg a dox seen diggante yàlla na ko yàlla xaj waaw ñun nag ñu ngi leen di ñaan bu baax ngeen taxawal ñu suñu oto yi ndaxte fii immigré yëpp ndul ni xëy na lépp wax dëgg yàlla yéen a ngi soog a toog charge yi bëri na liggéey bëri na mais ñu ngi leen di ñaan daal ci wàllum oto yi moom lu ngeen ci mën a gaaw ngeen jàppale ñu ci pour mu gaaw waaw ndaxte gars yi moom soxla nañ bu baax a baax instant bi nii message la nag bu may joxe message bu fort bu jóge ci kaw waaye nag maa ngi leen koy jox bu baax a baax ndaxte immigré yi moom wax nañ soxla nañ oto yi mu baax a baax ndax oto yi jóge fii dem Sénégal